salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm dafa am benn débat bu ma leen bëgg a tegal débat bu am solo li tax ma koy teg nag mooy fan yi passé dama fay dugal benn vidéo Habib Sy bu doomu maam Abdou Aziz muy wax ci bidaa di daganal gàmm di wax naan bu fekkee ne yow da ngay wax ne bidaa bu rafet amul ci diine kon lan ngay lekkee ay ceebu jën ak tudd yoo xamante ni dafa terre à terre ma tontu ko. ne ko yow xamoo bidaa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere moom mooy bidaa boo xam ne dafa jëm ci diine léegi nag débat bii ma leen di tegal nii dafa am solo lool pour wan leen ne leen seen sëriñ si ak ñu bari ñuy wax ci bidaa xamuñu lan mooy bidaa bu rafet ñoom dañuy jël mbir yi nga xamante ni nekkul bidaa mbiru àdduna yii nii yu mel ni ay avion oto portable di ko tuddee ay bidaa ci diine te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy tere la mu doon tere moom mooy bidaa ci diina man ahdasa fii amrina gisoo fii amrina ci suñu mbir mii maa laysa minhu fa huwa radd dañ la koy delloo léegi nag loolu moom moo tax ma ne naa teg vidéo bii nii mu nekk débat bu am solo ki ci def débat mooy oustaz Mouhamed Soumaré moom ak beneen suufiyanke mais vraiment suufiyanke bi am na xam-xam waaye nag li mu bëgg a layal moom moo amul lay ci diine moom moo tax boo leen ko dégloo dina sonn lool ci débat bi nañ ko déglu lii moom mooy xam-xam vraiment barakallahu fikum jazakumullah xeyran. waaw sëriñ bi li ma soxla ci aaya bi lu ndaw la waaw doonte du lépp aaya bi commencé wul foofu wax ji gën naa gudd loolu waaye rek wa ja'alna fi qulubi allazina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtighaa ridwanillah waaye nag fa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha foofu laa soxla aay bi li nga xam ni borom bi tabaraka wa taala boole woon na leen sayyiduna Isa alayhi salaam ñoom lay wax seeni wax waaye nag li yàlla def seen xol bokk na ci rek ñu am xalaatu wax ni dañuy sos lu rafet di ko jaamoo yàlla waaw muy ar-rahbanatu fil islam ar-rahbanatu kon bokk fi diinihim waxuma fil islam dama juum léegi nag bul ma indi la rahbaniyatu fil islam jëwaguma ci loolu parce que wa rahbaniyatan ibtada'uha baat boobu rek laa soxla sax wax ji li muy bëri benn baat laa fa soxla ibtada'uha ba fekk maa katabnaha alayhim léegi nag ne sa yàlla mereel tax yàlla mere leen fa maa ra'awha haqqa ri'ayatiha bañ ne dañ koy def defuñu ko na mu yelleeg na mu jaadoo loolu rek laa si bëggoon a wax tuuti ci aaya bi kon sos lu baax te jublu ci jaamu yàlla muy biddaa kenn terewu ko waaye liñ lay tere mooy nga indi loo xam ni biddaa la ba pare te jaarul yoon wala fi nga woote ni loolu nga koy defee nga def leneen lu wuuteeg moom loo xam ne danay jural lu wuuteeg ndigalu suñu borom loolu rek laa bëggoon wax loolu benn la ci mooy aaya ñoo doon tontu kon lii zahiru aaya di leer na léegi nag mu des nag mafaahim yi nga xam ni mufassirun yi am nañ ko ci loolu bu ko laajee ñu dugg ci waaye zahir aaya bi leer na xadis bi ma njëkkoon a wax sànq junj ko ci Omar waaw waxi Omar ci laa bëggoon wax waxi Omar ci ba tey dalil la te gisaguma lu ko daj ni'matil bid'atu hazihi bi Omar boobu dalil bu wér la te am na mbokk mu ko wax sànq yeneen bi moo ne jàpp leen ci man jàpp ci saxaabatul kiraam xulafaa rashidin te Omar ca la bokk loolu dalil la te gisaguma lu ko dindi ba ko ñetteel nag xëy na dama bëgg mu gudd sax mën naa yamandi foofu ba mën laa yaat leneen man mën cee dellu si incha allah jërëjëf naa kon bu fekkee dañ ma ko mën a tolloo rek ñu continuer sàkku ci mbokk bi Mouhamed mu jéem a ñëw ci ñaari dalil yi nga xamante ni
wala ñaari mbir yi nga xam mbokk mi gis na ko ka dalil ci li nga xam te ni daawa bi nga xam woote woon na ko incha allah ci bi kulli ixtisaari dafa teew dagan nañu def. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk bi ñu lay ziar bu baax di ñaan borom bi defal waa groupe bi tawfiq te defal ñu ko déglu neen audio mbokk bi laataa ñu ñëw ci tontu bi ngir laay bi mu indi bëgg ko lisi di laaloo ci saxal ne bidaa xasana am na ci diine dafa am lu ñu bëgg a leeral mooy la ñu tuddi aniqaasul ilmi lu am solo la ci diine nga xam ne borom xam-xam dañ ciy bind ay téere di leeral naka la ñuy nixaasee mooy naka la ñuy heure bu ñu juwaloo ab masala ci diine naka la ñuy jaar pour mën a waxtaan nga xam ne al imaamu Nawawi rahmatullah alayhi ci kitaabul majmu' asarul muhaddab ci muqaddima téeram ba rek inna fa yenn qawaid yi nga xam dafa jëm ci buntu aniqaasul ilmi naka noonu tamit al imam Ashinqiti rahmatullah alayhi ci adabul bahth wal munadara di nekkee aniqaasul ilmi cosaan wi borom xam-xam yi la gën mooy bañ koo def di nekkee maslaha al rajiha dafa teew dagan nañu def ko kem na ko Ibnu Taymiya leeralay si majmu'ul fatawa ci ba muy munazara si al aqida al wasitiyya loolu mat a bàyyi xel la ginnaaw loolu mooy buntu al istidlal mooy buntu laytu ci diini dafa am yoon nekkul na ab dalil boo gis rek wala nga ko mën a laytoo ci diini usul dee wax ne laysa salaamata dalil tughni an salaamata tanzil nekkul dalil bu wér rek fu la neex nga koy teg dalil mun naa wér ba pare waaye fi nga koy istidlaaloo du foofa moo tax ilmu usulul fiqh mu lay jàngal ak dalil al madlul al wasita mu nekk mbir bu am solo nga xam ne daa bokk ci min shurutil al istidlal an yakuna hadha dalilu ala al murad mooy dalil bi fii ngay jëm foofu la jëm moo tax borom xam-xam di wax ne al jam'u bayna naqidayni mimma yuwallidu subha boole ñaar yu bokkut day waral subha lu ñu tuddi tafriq bayna mutamasilayn wala jam'u bayna naqidayni lu am solo la moo tax Ibnu Taymiya ci at-Tis'iin ba muy radd az-Zamlakaani day wax ne Zamlakaani yenn saa yi lu muy def mooy lan day indi ab dalil bu wér waaye fu mu koy listidlaal du foofa lu ñu tuddee ni'mat dalil wa bi'sa listidlaal loolu kii liir at-Tis'iin li Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi ak ba muy raddu ar-Raaji ci téeram ba at-Ta'siis moo ngi ko fay leeral ginnaaw ba lii leeree ñu xam ne kon dalil ci sharia fook mooy fii ngay jëm la jëm nekkul na dalil bu wér rek fu la neex nga koy wàccee waaye fexal fa ngay jëm mu jëm fa kon loolu leen war a xool ndax dalil bii fa muy jëm la jëm wala jëmu fa laay bu muy listidlaaloo di saxal ne bidaa xasana am na awalan mbokk bi xàmmeewut luñ tuddee sar'u man xablana laay bi maanaam dégg ni si dégg ni mu fassiru ni bëri nañ si lool waaye sa balaa muy ñëw ci jëmmu sax laay bi naka lañ koy déggee awalan damay taxaw ci sar'u man xablana mooy ndax sariya ñu jiitu woon ñun dagan nañu suñ sariya ñu koy listidlaaloo di ko jëfee waa wala déet borom xam-xam yi dëppoo neen ne sar'u man qablana laysa sar'an lana ida sabata fi sar'ina ma yuxaalifuhu mooy sariya yu jiitu woon suñu sariya kenn du ko ihtijaajo kenn du ko jëfe du ratee suñu sariya loo xam ne daa wuteeg loola te lii di bidaa xasana dafa rot suñu sariya lu wuteeg loola mooy lan suñu sariya dafa rot yonentu moo ne kullu bid'atin dalaala te kullu min aqwa alfaazil umum kem na ko al imam al Xaraafi leeral ci al iqdul manzum Sidi Abdullah ba muy woy Maraaqibu Saouda mu ngi ko fa wéy ak ci salaam ba Nasrul Bunuut al imam as-Suyuuti si al kawkabu saati'at mu ngi ko fay leeral ak yeneen borom xam-xam kon kullu heure bu ñëwee de labal lépp te al aslu fi al aam an yabqa ala umumihi hatta yarida at taxsiis te wala taxsiisa illa bi dalil kon lii mu indi laay bi mu indi bëgg koo listidlaal si bidaa xasana awalan dafa wute suñu sariya ngir sar'u man qablana la te nee na wa sar'u man qablana laysa sar'an lana ida sabata fi sar'ina ma yuxaalifuhu sariya yu jiitu woon suñu sariya kenn du ko listidlaalu heure bu rotee suñu sariya lu wuteeg loola te rot na suñu sariya lu wuteeg lam bëgg a saxal ni te muy bidaa xasana ngir suñu sariya dafa dàq bidaa xasana loolu benn la ñaareel bi mooy laay bi mu bëgg a listidlaaloo nga xam ne al imam ibn al arabi al mujallad as-sabi' min kitaabi ahkaam al quran mu ngi ko fay jàngat di leer istisna bi istisna munqati' la waaye lu sa balaa mu si ñëw damaa bëgg am lu ma leeral mooy di nekkee moom dafa jàpp ne ruhbaaniya bi ñu sotoon ñoom dagan na ngir ñoom ñoo ko sotoon ba yàlla gërëb leen ci ndax ma koy laaj ndax ñun suñu diine gi dagan na nit sos ab ruhbaaniya du waxee daganul rek ngir diine gi dafa am lu dàq ruhbaaniya noonu ne tamit la amee ci diine gi lu dàq bidaa xasana te mooy man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu
foo war a dund kon laay bi ak bépp jiha bu mun a jaar rek munta ne lay si diini awalan sar man xablanaa te sar man xablanaa lay sar lana ida sabta fi sarna maa yuxaalifu loo régal boo xam ijma moo si am te wala ijma ka nassihi ijma dalilun kaasib la te xatin fi dilalatihi kem na ko al imam al-Zakki ci leer si al-Bahrul Muhit incha allah rabbi maa ngi ñëwaat si ci deuxième audio bi déglu ko bismillah. طيب ñaareelu audio bi moo ngi liste di laaloo ci waxi Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu la mu waxoon ne ni'mal bid'atu haadihi mu si liste di laaloo ci ne bidaa bu rafet am na ci diine awalan lu ma tax xam mooy bépp xadis boo xam daa am sababul wuruud balaa ngay firi xadis ba foog nga jaar ci sabab ba pare mën koo dégg loolu usul do wax ne suratul wuruud qat'iyyatu duxul lii boroom xam-xami xadis yi dañ koy jàngale seeni téere dama si muskilil athar li al imam Tahawi mën ko fay leeral kon ab xadis boo xam dafa am sababul wuruud dafa am lu tax mu wàcc foog nga jaar ci sabab ba pour mën koo dégg ngir sabab ba yenn saa da nekk siyaax pour nga mën a dégg xadis bi te wa siyaaqu min al murajjihaat kem al imam al Xaraafi di leeral ci kitaabul furuuq ginnaaw loolu mooy xadis bi yonent bi alayhi salaam moom moo njëkk a julli salaatu tarawih julli na ko ñetti yoon ci ñeenteel wa mu bañ a génn ba mu xëyee gis saxaaba yi daan ko xaar ci jàkka ji ba mu génnee mu ne leen gis naa ngeen ma doon xaar waaye lii moo tax génnuma mu indi ab illa gi mooy lan damaa ragal yàlla farataal ko seen kaw loolu lañ tuddee al illa ñu koy tuddee al mujib wala nga tuddee al munshia loo ko tuddee baax na loolu lañ tuddee maania te xam nga maania si ilmu usulul fiqh ñett la al mawaani si ilmu usulul fiqh ñett la maaniwul ibtidaa maaniwul dawaam maaniwul al istimrar masala bi lañ tuddee maaniwul istimrar mooy yonent bi daa bañ a continuer jëf ji ngir ragal yàlla farataal ko ci kaw xeet wi te loolu du masala bi donc yàgg na ko def mun naa la fi indi ay aathaar yu bëri yonent bi daan na ko bàyyi ngir ragal ñu farataal ko ci kaw xeet bi loolu al imaamu Nawawi rahmatullahi alayhi ci sarhu Muslim kitaabul minhaj inna fa yenn aathaar kon yonent bi am na illa gum tër ne lii moo tax ñëwuma ci ñeenteelu guddi gi jiite leen loolu lañ tuddee al illa te xam nga al xukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman ab atte day ànd ak ab illa foog illa baa nga fa rek atte baa nga fa waaye illa ba dafa jógee rek atte bi dafay jógee kon yonent bi doo gisee mu bàyyoon julli salaatu tarawih mooy ragal ñu farataal ko ci kaw xeet bi waaw Abubakar Siddiq moom ñëw na indiwu ko defu ko Omar ñëw gis ne illa gu yonent bi ragaloon te mooy lan ragal ñu farataal ko ci kaw xeet wi illa ba jóge na fa mooy wax yu dagg na amatul lenn liy farataal ak lenn liy folli kon boobaa illa ba jóge na fa kon iza zaala al maani aada al amru ala ma kaan loolu règle si usul heure bu ñu gisee ab maani am lu taxawoon munta am mooy maani boobu maani ba jógee fa mbir ba day dellu sa la mu nekkoon mooy sunna kon mbir bu nañ koy jàppee sunna kon Omar lii mu def am na aslu te mooy yonent bi def na ko te borom xam-xam yi dëppoo ne lu yonent bi def kenn du ko tuddee bidaa te Omar lii mu def yonent bi defoon na ko benn waaye yonent bi da koo bàyyoon ngir benn maane ba jógee na fa te iza zaala al maani aada al amru ala ma kaan loolu règle la si usul loolu mooy benn bi ñaareel bi mooy jëfi Omar kenn du ko tuddee bidaa Omar jëfam sunna la yonent moo ne topp leen samay sunna ak sunnay sama xulafa yi nekk sama ginnaaw waaw yonent bi naka la mën a tuddee jëfi Omar sunna yow nga tuddee jëfi Omar bidaa léegi yaa ngi yonent bi kan moo wax dëgg ab laaj la loolu mooy ñaareel bi ñetteel bi mooy Omar ba muy def jëf ji da ko def bi xadratu saxaaba yëpp a nga fa woon kenn si ñoom mosu koo inkaan Omar lii nga def bidaa la wala lenn la maanaam jëm ko inkaar ñun ñëpp dëppoon ci jëf ji loolu lañ tudda al ijmaa sukuuti te al ijmaa sukuuti xujja la ci diine comme que al imam Shirazi di leer ci kitaab at tamhid loolu mooy ñetteel bi ñeenteel bi mooy waxi Omar la mu wax ne ni'mal bid'atu haadihi si moom nga bëgg a sukkandiku pour saxal sa bidaa xasana loolu sukkandiku bu xaw a yàqu la mooy charia du taxaw si ay tur al ibratu bil xaqaiq laa bil musammayat taxyirul ismi laa yuxayiru xaqiqatul musamma akramakumullah ab xaj doo ko tuddee woon bëy lu tax xaj ba dagan waaye bëy itam doo ko tuddee woon ab xaj lu tax bëy ba xaraam charia du bàyyi xel tur yi tuddeel loola bidaa tuddee ko sunna tuddee ko waajib waaye charia la muy xool mooy dëgg mbir bi al ibratu bil xaqaiq laa bil musammayat al ibratu bil alfaadi wal maani aw bil maani laa bil alfaadi wal mabaani
dëgg-dëgg mbir bi sa yàlla loolee xool kon Omar na ko tuddee bidaa na ko tuddee sunna na ko tuddee waajib loolu sare da ko bàyyi xel waaye dëgg-dëgg mbir bi ban ko xoolee gis ne mbir bi am na ci sànc diini yonent bi def na ko Omar ñëwaat def ko saxaaba yi dëppoo si lii yëpp ay àddil la yu dëgër la yoon a def ji tuddee ko bidaa mooy yow xamoo lii bidaa kon moo tax Ibnu Taymiyya sa téeram al iqtidaa mu ne lii Omar wax dañ koy xam ci bidaa al lughawiyya te loolu tamit Ibnu Rajab wax na ko ci Jaami' ulum wal hikam wallahu a'lam. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi xam naa vidéo bi dañuy bañ mu gudd moom moo tax ñu bëgg a yemale fii première partie bi incha allahu taala dina am deuxième partie barakallahu fiikum wa jazakumullah xeyran ki doon mujjee wax moom mooy Cheikh Mouhamed Soumaré xafidahullah li mu wax leer na ànd nag ay tegtal waaye débat bi jeexul barakallahu fiikum wa jazakumullah xeyran